xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD député sénégalais yi dinañ xool tey jii mercredi 11 mars bu 11h jotee projet de loi bi nga xam ni le premier ministre Ousmane Sonko moom moo ko daal di porté loolu yi nag daal muy visé ngir nag gën a mettil daan yi nga xam ne dañ koy teg góor jigéen ñi ñu daal di considéré loolu yi comme ab acte contre nature ci réewum Sénégal. projet de loi bi nag daal daan nañ koy modifié mu nekk ab loi boo xam ni ñu ngi ko voté woon depuis juillet 1965 mu am nag ay nouveautés yu bëree bëri loolu nag daal bokk na ci kon lépp loo xam ne ab acte la ñu considéré ko comme état contre nature maanaam ci loolu yi kon nag daal daan nañ ko ci dugal moo xam mu nekk nag daal acte boo xam ni nit kuy sëy ñaari nit yu même sexe yu sëy wala nit kuy sëy ak mala ak yu bari bari yoo xam ne nag daal jàpp nañ ni ay acte contre nature la yooyu yëpp nag daal daan nañ ko ciy dugal waaye ci loolu ba tey nag daal dinañ gën a mettil daan yi nga xam ni mën nañ koo teg ci kaw nit ki nga xam ne dañ ko gis muy def yooyu ñu yóbbu ko ci juróom ba fukki at yoo xam ne moom mi mën na koo tëdd réforme la boo xam ne tamit nag daal daan nañ ñëw ci ab contexte de pression politique ci jamono boo xam ne nag daal ay nit ñu bëree bëri ñu ngi woote ngir ñu criminaliser phénomène boobee ginnaaw bi nga xam ne nag daal ab promesse de campagne la woon boo xam ne autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi jamono ji daan nañ koy waxoon ab présumé scandale homosexuel moom mi nag daal di ñu daal ciy jàpp ay nit ñu bëri lool jamono ji ci réewum Sénégal loolu kon bokk na nag ci tax li gën a indi coow li mooy jamono ji nga xam ne ni réewum Sénégal daan nañ fi daaneel ay groupe yu bëri yoo xam ne jàpp na ni ñoom ñi dañuy yëngu ci mbirum borom ñaari tur yi te loolu sax ñu jàpp ci ay célébrité ku ci mel ni Pape Cheikh Diallo Djiby Dramé ak Ouzin Keita ak Zal Mbaye ak Dabakh ak ñeneen ñoo xam ni ay nit lañ yu ñu xam lool ci li nga xam ni moo di paysage médiatique bi ñooñu ñëpp yoo leen jàpp ci boobu leen mbir loolu kon bokk na ci li nga xam ni moom moo gën a indi li nga xam ne nag moo tax ñu ni nañu daal di criminaliser loi boobee ci nu mu gën a gaawee waaye État du Sénégal daa ci am ab taxawaay ngir yóbbu ko ci assemblée nationale ngir ñu gën a méttil daan yi ba kenn dootu ko sañ a def di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.